kay maaleykum le grand salaam. champion. le grand nuyu naa la ziar naa le grand consultant. waaw gis nga consultant Iba Kane TV. waaw gis nga yow sama doomu ndey nga yow sama doomu ndey nga sama xarit loolu moom dëgg la. loolu yàlla def na ko. keroog noo dundee victoire Tapha Tine bi. waaw neex rek xam nga ànd ak mbër tamit indi ko. waaw mu am victoire loolu beneen affaire la. dafa neex. waaw loolu dafa neex. dëgg la mais boo yaa ngi lay doon nee na nga jël. waa ñi samay rak la ñu ñoo nekk man ak ñoom. waaw yow bàcc bëgg nga bàcc. waaw man moom pare naa pour bàcc ISAPO yi et cetera ku ñu ma ci jox baax na. mais ren da nga war a tooyalaat sa ngeen. bu baax ci kattanu yàlla. mais ñu ngi jëm ci waa 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès yow mbër nga xam nga ñaari mbër yi yàgg nga leen seetal tey combat boo ko doon jàngal lan nga koy jàngal. waaw laaj nga ma combat boo xam ne combat bu doy waar la muy Reug Reug Sa Thiès. waaw nekk ñaari espoir yoo xam ne nii. lamb da leen a yaakaar. ku ci nekk mbëru gox. sa gox tamit yaakaar la. te ku ci nekk sa gox nee na yaamoon ki ngay bëreel. moo tax combat boobu daal. li ma la mën a wax mooy combat bu doy waar la bu naqaree analyser mais nag. du yàgg. combat bi. Sa Thiès Reug Reug du yàgg. non du yàgg. ku la ne day yàgg da lay nax. Reug Reug bërekat la. Sa Thiès bërekat la. te Sa Thiès attaquant la. te Reug Reug dafa bokk jàppoo bëre. looloo tax combat bi mënul yàgg ku la ne day yàgg rek. dese naa xam làmb. dëgg na attaquant la Sa Thiès day dem. Sa Thiès day dem du xaar. day jëli Reug Reug mais attends. mën nañ daje tamit. parce que mën na départ Reug Reug départ. parce que ñoom ñaari bërekat lañ. te buñ départ ndooyee rek. foofa day tàkk de. Sa Thiès nan la war a attaquer Reug Reug. waa Sa Thiès su fekkoon ne maa ko yor man maa ko yóbbu. en tant que yóbbu ko ci maanaam tey dama koy yóbbu pour entraîner wala ma yóbbu ko maanaam ngir ñu préparandoo combat bi man ak moom. dama ko naan defal 3 minutes. 3 minutes yoo xamante ni round de observation lay nekk. parce que pour mu liir waa ji moo tax. mais waa ji nekk na mbër bi nga xamante nii mbëru Ndefleng la. xale la. am na kattan. préparé na bu baax a baax. sooy dem ci kawam. dafa war a am argument yu wóor yooyu yóbbu. teg ko fu leer. di def lu wóor. ba pare li ngay def tamit nga di ko xool. parce que loo bàyyi. mu jël ko te bu ko jëlee dootoo ci jot. pour yow su ma la jàngatee da nga ne il faut que Sa Thiès liir combat balaa muy song. liir combat bi képp ku ko bëreloo te naw ko dalal ci kaw waa ji. mbokk nga koo ñàkkloo combat bi. parce que ki muy bëreel. maanaam njoolul lool. gàttul lool. deuxièmement tamit dafa am doole. dëgg la boo yoroon Reug Reug noo koy bëreloo. waaw bu ma ko yoroon Reug Reug dama ko naan lu la sa xel may rek nga def. ci biir combat bi. lu la sa xel may rek defal parce que moom. yaram bi. dafa bari bëre. parce que boo xoolee Reug Reug. Ndefleng na fu nekk. daane na mbër côté bu nekk. tamit miin na bëre jàppoo miin na bëre ci yaram. parce que am na kii lit boo xamante ne boo koy def doo jàpp ngem. te it lit boo jàpp bi nga xam ne da ngay jàpp ngem mooy bëre kii bi Ndefleng yi nii. da ngay jàpp ba mu dëgër. kon xam nga mokk na siim na. moo tax boo koy indi tey. da nga koy indi mu firi. bu firee rek dina bëre incha allah. kan mooy sa favori tey si combat bi ba tey bi. combat Sa Thiès ak Reug Reug. waa Sa Thiès Reug Reug nag tey daal man ci ni ma jàngatee. Sa Thiès na def très attention tuuti liir combat bi rek. su liiree combat bi 3 minutes. bu boobaa. dina gis Reug Reug bu baax. parce que Reug Reug nekkul mbër boo xam ne dafa dangereux ci xeex. parce que Reug Reug saa yuy xeex. pour am bunt la rek. mais bëre moo ko gënal xeex. kan mooy favori. favori nag booy xool. day xaw a naqaree wax. parce que tey ki nga xam ne mooy Sa Thiès. pour toujours daal li ma lay wax nii xaw ma yaa ngi may dégg wala déet. ci Sa Thiès laay ñëwaat. mu bañ a bëree xol. mu bañ a bëree xol parce que mbër bu mel ni Reug Reug. nekk champion d'Afrique. jël drapeau bu nekk ci Sénégal ñëpp teg ci seen bët. ku mel ni sooy bëreek moom. day am maanaam tamit nooy préparé pour mën a dajeek moom pour affronter ko. defet si kan la gën a bon. defet mu ngi gën a bon ci Sa Thiès. parce que Reug Reug. mën nga ne dafa dugg ci Elton. am victoire. dugg ci Maodo am victoire. mos ta dégg muñal. moom Reug Reug. mosul dégg muñal. te it xale la. te it képp ku seetaan làmb di ko dund. gis nga li mu def ci làmb. doone mënul bëre. doone fonkul làmb. doone amul doole. doone dafa ragal. Sa Thiès nag dafa am benn faay bu ñuy xaw wax ci moom tuuti. dañu ne saa yu ñàkkee combat li ko ñàkkloo am na ku ma dégg mu di ko wax. saa yu ko ñàkkee mën nga ne xaw di tarak di ragal mbër bi tuuti. moo ko koy ñàkkloo. ñàkk xaar bi tamit dañu ne ñu bari Sa Thiès li tax du xaar parce que dafa def 2 sorties ñi ko daan ñaari ñaa yi ko daan. muy Boy Niang Malick Niang ñëpp nañu ne dafa leen a xaw a ragale xel. moo tax mu demee noo xam ne baaxul
néew ma nag da leen a ragal mais nit ñi ñoo ne da leen a ragalee xel moo tax mu ñëw rek soobu ñàkk lamb ji ci lu ñàkk fayda ci yu gaaw mais lamb dañ koy liir parce que combattant yi bokkul da ngay ñëw tey am combattant boo xamante ne nii dañ naan day song am koo xam ne day xaar am koo xamante ne da ngeen di daje léegi nag yow loolu su fekkee ni xam nga mbër mi da nga ciy jàng lu bëree bëri sa entraînement ak ñi lay entraîné ñoo war di xool mbër mi ay qualité am di la ci entraîné ba lay jour si combat bu ko defee combat bi du am benn jafe-jafe ci yow quoi loo jàngul daal doo ko tari ah bu ñu jàppantee ngemb parce que gis naa ne Sa Thiès day bët ci flanc gauche lay bët flanc droite moom du ci bët ci flanc gauche lay bët mais Reug Reug nag dama gis ne deux pieds la day teg droite day teg gauche mu doy waar lool nag combat boobu mais suñu nee runkum daal moom combat bi du yàgg xeex ba itam du bari non xeex bi du bari ci bëre lay jeexee mais arbitre bi tamit na vigilant parce que mën nañoo soobu wandoo dalandoo lu ne mën naa am mais arbitre bi leen di arbitré na door arbitre boo xam ne dafa nekk ci làmb normal ñaar ñi bu ñu jógee mën nañ daje ak Tapha Tine wala Tapha Tine sànni na karawaas waaw non Tapha Tine moom plafonné na parce que ku bëreek roi des arènes 2 fois gagné ko avec manière mu dem ba mënatul kooku moom foo jëmati Tapha Tine fan la jëm kon moo ma jaaxal moo ma jaaxal fi mu jëmati parce que tey jii tey am na ku ne fii sa xarit bi nee na Lac de Guiers ak Eumeu Sène Tapha Tine bari na loolu non Lac de Guiers duñ ko jël duñ koy doyee Lac de Guiers saful suukar saful xorom non si saful suukar saful xorom tamit grand Mbaye Diouf mooy wax de nga ne Lac de Guiers est-ce que xam nga ne tey Tapha Tine maay gauche am maay droite am instant bi mu toll ci làmb droite ci làmb parce que tey boo gisee nga am sañ-sañu téye ma micro nii may wax ci Tapha Tine maanaam dafa nekk loo xamante nii du mbokkum deret la deret man ak moom mais daal li ma la mën a waatal ku ko jël nga bañ nga bëgg da lay bës léegi yow nga ne Lac de Guiers saful tamit kañ la gëj a am combat kañ la gëj a daan mbër non kan ak kan grand Lac de Guiers kañ la gëj a daan mbër depuis ci Moustapha Gueye wala depuis ci pap non Yékini bi mu koy daan Yékini bàyyi na grand Yékini bàyyi na bi mu koy daan kañ la Yékini gëj a bëre ban année la woon waaw mais ban année la woon ban année la woon 2016 xam nga 2000 ñaata non passé na foofu non année yooyu la waaw mais Lac de Guiers daal en tout cas boo bëggee dëgg-dëgg rek ñun moom boolewuñ ko ci suñu bilan moom na toog xaar non bokku suñu bilan parce que ñun ki nga xamante ni dafa nangoo dem rek ki nangoo dem ci dëkk dañ lay yëb waaye ki nga xamante ne boo ko ne ban dëkk nga jëm mun naa la xaaral xamaguma ak yooyu kooku boo ko yëbee tamit da ngay changé da ngay di wëndeelu rek kese kon Eumeu Sène moo ngi seen xel waaw Eumeu moom bëgg nañ ko sama waay la sama xarit la mais bëgg nañ ko lool Ama Baldé mu ngi seen xel non Ama non fi mu toll nii daal boo bëggee dëgg-dëgg rek ñun combat bu saf sàpp lañu bëgg waaw bu saf sàpp ah mais gars yi ñu ngi fi yeneen mbër yi ñu ngi fi Modou Lo bokk na ci waaw kooku bokk na ci mais Modou Lo sax attends suñu combat doxoon nañ ko ak moom li ma lay wax avant muy bëreeg Lac de Guiers premier combat bi doxoon nañ ko ak Tapha Tine jëlul combat bi instant bii nag sarax leen dongo jaay ba mu tib ak dooleem moom moo fi am Balla Gaye de mu ngi seen xel non Balla yi tamit grand dañ koy yërëm nag grand bara dañ koy yërëm nag non 2013 ak léegi yàgg na te instant bii nii bopp bi daa ubbeeku doole ji gën a bëri fit wi gën a ñëw xadar bi gën a ñëw loxo yi gën a saf kon xanaa léegi kon fu mu la dégg yéenay roi des arènes non ñooy roi nga bëgg nga bañ ko ñooy roi kuñ ñu tëjal fii ci stade bi fii di ñu jox làmb ji ci nii wala ci nële maa la wax lii ah gars yi ñemewuñu ko daan Bombardier aller retour Bombardier bi nga xamante ni non garaawul garaawul parce que mbëra la koy wax ku xam li muy wax moo la koy wax kon garaawul parce que dama xam ne Bombardier dañ koo booleeg Modou Lo fii ñu lëng Modou Lo mu ñibbi ñu boole kook Balla Gaye 2 fois ñu lëng Balla Gaye mu ñibbi ñu ñëw ñu boole ko ak Eumeu Sène lang ko ñaari yoon waaw Eumeu xam nga final ñor na waaw combat ngi noonu final ba combat ngi noonu combat bu leer kii daan Bombardier ñaari yoon waaw daan Bombardier ñaari yoon waaw kon final bi fii la final bi fii la ci kattanu yàlla ci kattanu yàlla ñun pare nañu en tout cas pare nañu jaajëf grand jaajëf mbër jaajëf jaajëf père gaam yaa ngoog ndeysaan yéen a ngi seetaani lamb gis nga lamb nii la samedi daal dañu ñëw seetaan non mbay mooy lamb ndeysaan mbay bàcc seeraas maa ngi koy xaar mbay bàcc seeraas
waaw booy bawal bàyyi xel ah mën nga doon samp yow bu mag a mag ndeysaan. dañu ko bàyyi xel jox ko cër bi mu moom ci conseil ci lépp lu mu mën doon bu dee wàllu entraînement ak conscience ni ñu demee ci làmb bu ko booyee bàyyi seen xel rek fu nu bëgg ak ñu baax bu soobee yàlla bàyyi ba ñoon ba stade Iba Mar Diop waaw yaa ngi wax lu doy waar grand Jëy seen face à face bi yaa ngi wax lu doy waar grand yaa ngi wax lu doy waar face à face ba waaw xam nga njoon ndeysaan face à face ba Maris xam nga njoon ndeysaan ma ñaan ñëw di simb waaw parce que daf ma jël te xamuma kan nga yëngaloo ma ndeysaan xam nga daf ma jël te xamuma xamula waaye Eumeu Sène mi nga xam ne gaayinam la sax waaw am na lu mu ko waxoon ci combat boobu waaw waaye xam nga rek moom comme lébu la waaw fuggu jën yi jàpp ko quoi mais daal Iba Mar keroog yëngu na de Iba Mar yëngu na yëngu na keroog une heure lamb ji fees ñu tëj lamb ji mais ngeen jàppante foofu runkum boobu waaw runkum xam nga nag boo dee ndaananal mbapat waaw maanaam bëreeg Eumeu Sène lu bëree bëri ci mbapat ndeysaan dara du la jaaxal ci lamb dëgg la bañ ne runkum sama xol dafa sedd buy ma xam ne tey jii man waaw li ma bëgg ki may bëreel defal na ma ko muy jàppoo luy jàppoo waaw moo tax combat ba noonu la mënoon a demee oui avec manière avec la manière waaw gis nga Baccara Cissé waaw pare naa pour moom wala Issa Pouye buñ ma jox rek pare naa jërëjëf Mbaye pare naa bu doon suba sax pare naa pour bëre jërëjëf sama ko aja grand jaajëf merci jaajëf